voilà ñu ngi dugg saa ci kàddu yi nga xam ne moom Serigne Habib Sy yëkkati na ko mu doon kàddu yoo xam ne boobu ak léegi gis naa ñu bëri aussi ñu ngi ci àddu ñu bëri également ñu ngi ci wax mu doon ñaar ci ay pàcc bu njëkk bi mooy wax na ne bi mu gëjee gis ak Ousmane Sonko lu yàgg la beneen biit wax na ci Jibi Gueye Ndiaye ci ab message boo xam ne daf ko envoyé woon ne ni ko tontoo daal tontu la boo xam ne peut-être neexul ko woon ak gi ni mel beneen biit wax na ci wàllum réconciliation que ne ak lu mën a am ñoom ñaar dañu war a tëju ci nekk waxtaan xam ne Sénégal li waroon def nañu ko ba noppi ñoom ñoo war a doxal fi ñu toll nii. waaw réconciliation damay njëkk a wax ne lu mën a am jàpp naa ne diggante Ousmane Sonko ak Diomaye moom Sonko wax na ak ñun le 28 maanaam problème bu ñu mënta surmonter amu fi ñi ngi añ ñi ngi liggéeyandoo ñi ngi nangam. bu nekkee politique nag ku nekk mën a jël sa yoon. xam nga man ci affaire même bu ma meree Diomaye président Diomaye dama ko mere leneen la. mais en tant que Pastef wan nañ nit ñi maanaam Pastef du dañ di jàngal sénégalais yi l'essentiel gis nga nit bu fekkee li leen boole moo ëpp lu leen tàqale da ngeen focaliser wu ci li leen boole te bañ la leen tàqale bu dee moo gën a minime li leen war a tàqale moo gën a minime ngeen teg ko nee. fii Sénégal gis nañ fi lu ne te chaque fois li ñuy ragalloo sax yenn saa yi sax amaana sax mu mel ni mu gën. dama jël benn jàngat ci Wade ak Abdou Diouf Wade farouche opposant wu Abdou Diouf pourtant Wade dugg na ci gouvernement Abdou Diouf en tant que ministre d'État mais am na ñetti ministre yoo xam ne dugg nañ ci gouvernement Abdou Diouf ma ñëw wan la résultat yooyu les meilleurs résultats ci jamono boobu ki nekk parti opposant moo ko def. bu ñëwee ci santé amélioration bi ci am akas néew ci jamono boobu la tàmbalee di am mooy bi mu Ousmane Ngom nekkee ministère de la santé ñu ñëw ci Idrissa Seck li am tey mu ngi suñu li ñuy wax carte import export ak carte commerçant gis nga format bii ñu am ci carte d'identité muy carte gab yi ak yooyu ci foofu la ko Sénégal njëkk a amee loolu benn la ak nag mu doon loo xam ne innovation la. en tant que ministre commerce ak télécommunication la yaakaar naa ñaar yooyu boole mais am beneen bu am solo muy l'internet l'arrivée d'internet au Sénégal kan la c'est maanaam waa PDS yi bi ñu duggee ci gouvernement par Idrissa Seck dañ ne sax bi ñu toogee conseil des ministres Idrissa Seck ne internet Abdou Diouf da ne luy internet Idrissa Seck ne ko ak mbooy la mooy daa misaal ko ci mbooy googu nag lu ne nga fa mën a def maanaam mbooy la goo xam ne mi ngi mel ni àll jam benn nga dem def fa sa bâtiment def fa lii yaa koy jox loo fa bëgg a def yaa koy def xam nga jamono bi bu ñu la koy wax la groupe WhatsApp bi nga xam ne mi ngi leen dajale yéen seen groupe bi plus de nangam 200 membres yu di dem jàpp nangam wala nga ne TikTok wala nangam lu ci nekk àdduna la TikTok da ngay gis nga nekk fa lu mat ay milliers de personnes toog nekk ci benn live yaay bañ léegi WhatsApp sax dem ba nangam kon loolu ba mu koy wax loolu Abdou Diouf xajul noonu ci boppam ci la Abdou Diouf di doog a nangu loolu Sénégal nekk ci en l'avance fii nag ci Afrique de l'Ouest biñ koy expérimenté xam nga fu ñu ko doon testé fii ñuy wax métti sakana du ma mag nag damay gëstu rek vraiment gars yi naan ma ban âge nga ak boo demee fii ci conk rii conk noonu booy jëm ci gendarmerie conk yaa ngi koy romb nii foofu lañ ko testé pour wax la ne pour man wuute gis-gis wala wuute nangam bu fekkee ne ñaari borom jom réew mi rek leen ñor mën naa bañ a am problème xam nga dafa am lu Sonko wax ginnaaw bi nga xamee ne gagné nañ ba pare jàngal nañ leen wan nañ leen l'art de gagner en ayant raison mooy gagné xeex te utiliser arme conventionnelle bañ a def combat de loyal ba fi mu ne nii nag ak loo mën a wax diggante Sonko ak Diomaye ñi ngi gérer réew mi même bu dee dañoo am ay divergence même man ci côté boobu bu dee jéppi naa Diomaye frère Diomaye parce que bëgguma wax président bi mere naa ko wala nangam ak nangam ak li mën a am mooy li ci war mi ngi am loolu nag man damaa jàpp ne suñu doole la du ñu am bu Sonko amul woon doole ba jamono bi waxatuñ ko waaye moom it bu ko nangoo continuer ñuy doxal réew mi ñu xam ne mooy comme li Sonko waxoon
mooy réew mi rek tax leen kii politique àndu leen mais li waral réew mi mooy sa njaatige ngay surgaam nga koy def waaye yéen ñaar ñëpp réew mi yóbbu leen nga toog di fa wax kon loolu mi ngi am kon problème bu tax ñuy wax ba dañuy wax naan da ngeen a war a ànd wala da ngeen a war a nangam ànd bi moo gën te yaakaar naa ne ku mel ni sëñ Habib ak keneen bu Diomaye amoon ñooñu nangam li muy kaas wala di ko wax di ko ŋàññi ci muy ñàkk toog gi ak yooyu yëpp bu doon am te loolu man lu war a am la te lu mel nii waxoon naa ko Père Djibi Ndiaye yàggul la 8 bii passé man kon mën nañ ne mënoon na maa gis lii di ñëw parce que boole naa ñu ma ko ciblé lool tey am na ci koo xam ne kooku bana ba mi ngi jom ci côté kaw président Diomaye la gën a te man kooku xam naa ne su amee ku mu gën a bëgg entre Sonko ak Diomaye Sonko la daf ma ko wax mais ginnaaw bi gis naa leneen jamono boobu laa ne ko dafa am ñoo xam ne ci réew mi ay mag yoo xam ne dañu bëgg rek Sonko te yàlla tax du question lu ñuy am wala nangam ñooñu ñu nekk ci benn kuréel boo xam ne cercle restreint la wala nu ngeen koy mën a waxee nga doon ko coordonné wala keneen ak keneen ñu mat nga xam ne boo leen doon xool seen lim mën nañuy mat 45 personnes sëñ Habib mii limoon naa ko ci limoon naa ci sëñ Abdou Samad Mamadou Lamine Diallo bu tekki Mamadou Diop Decroix ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen parce que man damaa jàpp ne proposé gis lu baax wax ko ci jamono boobu te loolu la taxoon ma koy wax Père Djibi ku am maanaa la mbaax laa xam ci moom comme ni ma xamee sëñ bi mbaax ci moom mooy man li ko indi mooy benn kilifa boo xam ne bi la 8 amee daa jël ay teraanga ay ndékki ay nangam ak nangam bi muy kii ma wax ma ko dañoo ànd waxul ne danaa def lii publicité wu ko nangam daa defari ñamam ba mu baax andi biñ ñëwee moom moo laa waxal mu ne ma lii de foog Père Djibi ak Waly gis ko ña nga fee may dem bay yéeg sax gardien bi téema ni ma taxee moom mu ne ma xaar bi mu ko waxee Père Djibi moo ñëwal boppam ñëw bi mu ñëwee bi ma ko boolee kilifa gi di ko wax ak nangam mu ne kii moom jarut kii nga àndal ku mu àndal ñeme naa ko loolu nag moom la moo ko gis wala ci ñun wala ba teg ci sax kàddu yoo xam ne ca la sax waxtaan wi am mais li tax may wax man démb bi mbir mi amee ma déglu man damaa jàppoon ne sëñ bi daa génn wax Père Djibi tontu ko parce que man dama dégg ay nit di ci wax comme ci yenn plateau ak yooyu plateau sans limite bi sax laa dégg gaa yi wax ci mais man loolu laa jàppoon après ci booru ngoon laay doog a déglu li sëñ bi wax sëñ bi moom moo ñu wax ne daf ko envoyé audio ne ko bett nga ma maanaam bi mu ko waxee daf ko ne bett nga ma waaw non waaye mais loolu sëñ bee ñu ko wax. waaw moo ko wax comme sëñ bee ñu ko wax nag man dama bind sama Facebook ne wenn lay pàkk la xam na sax ay personnes mal intentionnées wala nangam daal ne ma dangaa bëgg a wedde li sëñ bi wax ma ne ko sëñ bi est-ce que dégg nga ma wax loolu noonu la ñuy def quoi xam nga parfois saytaane dafa bëri doole. dafa garaaw. gis nga nit ni mu mën a jëlee wax pourtant damaa ñëw rek ne wenn lay pàkk la li ma ciy jublu mooy man dàqantewul fii ne mën naa dàqantewut ak ne gëm naa li sëñ bi di wax mais wenn lay pàkk la mooy naa déglu keneen ki wan lay indi te loolu alxuraan moo ñu ko jàngal misaal ñu ko ci yonent yàlla Suleymaan bi mu ñëwee gisul Musaa Njuburi ne fu mu dem bu ñëwee bu ma joxut lay wu ma convaincre danaa ko rey nit da nga koy déglu kon man bu ma nekkee ci pénc ak loo doon sama kilifa ak loo doon sama wéyju wala nangam boo waxee danaa déglu keneen ki ma xool ndax dama ko war a dàq wala dama ko war a duma wala dama ko war a xas wala dama ko war a dóor léegi man bu dee ci waxu sëñ bi moom moo wax ne nangam ak nangam. mais nee na ko it bu bëggee na publier audio bi waaw loolu ci kon yokk na ko ci wax ji waaw. waaye it mën naa ko jàngate xam nga loolu wax na ko nag bu bëggee na publier audio bi mais moom it. moom da koo supprimer kon moom sëñ bi. na ko tegal sénégalais yëpp. waaye léegi damay laaj. sëñ bi du am na audio bi. moom it mën naa koo ñaan mu publier ko. est-ce que war nañ yegg foofu ci publiante ay vidéo ki yooyu audio ki yooyu noonu aussi ah comme wax la woon rek am na lu ci wax réglé nañ ko dans l'amiable mais on passe peut-être à l'acte ak yooyu. li ma wax ni kon jarul muy teg débat bi ngay indi question bi ci kii yi
man ba ma laajee ci mbir dama koy jàngate ni nga xamee ne noonu laa koy jàngate man ak yow la Bamba man maa la dañoo séq mbir man ma génn ne dama laa wax nangam ak nangam nga ne ma bett nga ma wala bett na ma lu mu ci mën a wax léegi man lu mel noonu bett gi mën naa koo jàppe ci côté lu positif ne séentuwul woon ne moom bu nekkee ci xat-xat wala nangam ak nangam ku mel ni sëñ bi dana ko woo ba di ko xas loolu mën naa doon bett ko bett nga ma it mën naa nekk ci bett nga ma pour xas la. dara ba néew ci. waaw non ci wax na sëñ bi ba léegi lay am le mot bett nga ma man nag xam nga saa wala fa toog fii nag damay wax ci bett nga ma double sens la xam nga wax man démb bind naa wenn lay pàkk la pourtant nit am na ci déggin bu négatif ba jóg wax ma ak yooyu mais man sëñ bii ma xam ci bi jamono di metti waaw non dinaa ci ñëw xam nga damaa gis ñaar ñoo xam ne kenn ku nekk ci yow damaa xam ci yow ay qualité léegi man nag nit du ma xam ci yow lu baax benn fee ñëw ma mën a jàpp ne dangaa bon xam nga man sëñ Habib bi Sénégal mettee képp ku ma gisoon nga jóg sa ñemee yëkkati sa kàddu Macky Sall taxaw na fii ab sëriñ génn nañu dane Macky Sall xaw ma lan mu ne ko du ma la compal xam nga loolu wax na ko waaw mais ñëpp maanaam ñu bëri mën nañoo bëgg comp ba tax duñ mën a taxaw wax Macky Sall lu ko naqari te jihaad ji gën a màgg ci jihaad yi yonent bee ko wax sallallahu alayhi wa sallam sëñ Habib moom mu jëfe ko mu ne lan kalimatul xaq inda sultaani jaahili maanaam nga yëkkati kàddu dëgg maanaam jihaatu borom xam-xam maanaam yonent bi dana jihaat ji gën a màgg ci borom xam-xam mooy kilifa ak diine mooy imaam mooy sëriñ yow sa jihaat ji gën a màgg mooy nga jàkkaarloo ko sultan bu réer wax ko dëgg sëñ Habib jihaat jooju la def laaw fu ñu bëree ñemewuñu woon a wax ci jamono yooyu da koo def taxawe ko kon kooku nit duma indil ci kii ne ma du di werante naan gor la ak du gor ba may taxaw di ci laam-laame dama naan as gor la te li ko yonent bi wax moom la jëfe te yonent bi daf ñoo wax nañu man raa minkum munkaran ku gis ci yéen ñaaw ab jullit moom muccut waxantuma laa ak ab sëriñ maanaam ci jëf ju am ci pénc yonent bi dana la yow jullit bi ku gis ci yéen lu ñaaw na ko dindi ci yoxoom su ko tëlee wax ko ci làmmiñam su ko tëlee fas ko ci xolam waaye fas gi ci xol sax jàppal ne mooy li gën a wayadi ci lu nit mën a def kon jullit kon boo fekkee mbir loolu gaa yi di wax maandu te du maandu maanaam mooy nga jàpp sa njàmbur waru la kon sëñ bi def na la mu war a def li ko yonent bi digal ci jamono boobu waaye Jibi Gueye Njaay bu bëggoon milliard pour jaay Sonko dana ko jël jaay ko bu ñàkkoon jom kon ñoom ñaar ñëpp ay niti qualité lañ ay ñaar nag bu ñu jotee ba kenn ki génn wax moo tax ma ne wenn lay pàkk la malentendement mën na caa am pourtant le mot wenn wol lay pàkk la googu ma def am na ku ci gisee leneen kon lii moo tax mu génne wax sëñ bi non xam nga man damay jàngat rek benn wax ci penc mi jàpp ne mën naa doon lu ne Jibi Gueye Njaay man dama ko xool ca ba ma tàmbalee di jàppale Pastef 2018 ak ndëgëni xam nga nit bu ma lay natt ci ñan laa lay natt man cay toggukat wala cay vigile maanaam les gardes rapprochés comment nga leen di traité wala nangam ak ci laay xam ne kii ku bëgg xaalis la wala kuy mépriser nit la wala nangam ak nangam foofu dama ko faa làmb mu fees fa dell mat li ñu koy doyee kon bu wax jógee ci penc bi ni ma mën a nangulee sëñ bi ki ne bu meree war naa mën a mer ci lu mel nii parce que ba wax jotee dafa wax waaye noonu it laa mën a joxe Jibi Gueye Njaay benn crédit boo xam ne ma jàppee ne loolu mën naa nekk malentendement loolu nag mbir bu amee man damay jàpp ne procès bi lépp lu ci xew lu koy mën a defar la bu fekkee ne jël nañ ko xoole ko de bon côté muy li war a am te pourtant man ba may alerter di wax Jibi Gueye lii la 8 passé mooy meeting le 8 bi wax naa ko lu mel ni te man xam naa ne ñu bëri ñu mel ni sëñ Habib man damaa gëm ne sëñ Habib li ko boole ci mbir bi mooy li ci boole Sonko mooy réew mu yàqu képp mu bañ a seetaan Sonko réew mu yàqu mënoon naa toog impôt NON gee mu nekk di fa lekk bu boobaa Mamour Diallo du ko ëpp xaalis Mame Boye Diao du ko ëpp xaalis waxatuma la ak Amadou Ba
mu jël njàmbaaram ba ñu dàq ko raje ko malgré loolu mu téye ku mel noonu te mérite boobu it noonu laa koy joxe patriote yi nga xam ne tey ñooy rawatina jigéen yi nga xam ne seeni at demul foofu sax bi xeex jotee dañoo jug xeex fii lii ñu fi soppi nii Sénégal lii ñu fi soppi ay gor a ko àndante sotti ko réew mi nag ay gor bu ñu àndee di dem seenub tasaaroo day gën a yomb gis nga saay-saay si ñoom dañoo jubadi ba pare juboo ci lu bon waaye ñi baax saa su nekk dañoo jub ba pare waaye du ñu juboo ci lu baax la kii parce que boo xam nga nit bu amee jom bu la wooyee parfois nga xaw koo wan mën naa gis boppam wala nangam loolu nag saytaane mooy def liggéeyam parce que ca ñu bon ña moom amatu fa soxla waaye ci ñu baax ñi lay jóg di jax-jaxal léegi loolu bu amee li may sant père ji bi moom bu mu ci génnantey audio bu mu ko sax xalaat ak lu mu mënoon a jur bu mu ko ci xalaat la war mooy na woo magam wala sëriñam wala nangam ak nangam ñu waxtaan te nit ñi di defar waaw di defar loolu mooy li am solo comme nit dangaa xamu moom ci moom lu dul lu baax te nag wax dëgg yàlla man jibi bette naa ko nu ne fekkee naa ko nu ne nit it da ngay wax li nga xam ne moom nga xam ci nit parce que fekkee nit xam ci moom lu baax gis ci penc mi ñu koy nangam te waxoo lu baax loolu ngeen jaar feneen dafa mel yow da ngaa maanaam da nga koo fenal yonent bi noonu la jàppee parce que am na catégorie fen yi bokk na ci ma xam ne Bàmba lii da cee set wala lii mën na cee set ma taxaw ne pat wala di ko nangam ak nangam en tout cas nit ñi di defar man damaa xamoon ñaari kilifa yoo xam ne fa ma dëkk kii jiite woon benn dëkk keneen ki ci des di woon sama sëriñ jiite lépp bis am ñu war a soppi lenn mu ne ko nu ngeen gisi kooku jóg par mal entendement ñoom ñaar ñëpp tey wuy ji nañ yow ma ña nga barsàq bi ma xoolee affaire bi ma toog ba mu yàgg sama benn waaye ma ne ko lii daal ay magi yàqkat ku ne yaaw ñoo wër ku ne te buñ ci jéemoon defare ñaar ñii tey luy bénéfique la fii ñu toll tey ci penc mi kon magi defarkat yi ñu ngi fu ne nañu jóg def li ñu war a def te réew mi enjeu yi ma koy waxaat sëñ bi adduna bi dafa nekk adduna bu lëndëm Afrique nar cee des ginnaaw recolonisation bii di ñu yoot te yàlla dogal ñu mën cee mucc te autant mënoon koo def tey ñi ngi nii tasaaroo muy diggante Trump ak tey une partie de l'Europe mu may fàttali la général de Gaulle def si woon fii ci Afrique bi ñu tollee ci dig-dig mooy li ma lay wax nii moo doon togg depuis ay 1925 jàpp 30 wala nangam te fekkoon mu amoon 14 18 wala nangam loolu moo nekk di togguwaat ci àdduna bi recolonisation enjeu yooyu sëñ bi da koo xam te bu ko xamee mer mu ko Jibi Jaay mën a teg wala keneen ak keneen loola mën naa woyof ci bu ko comparé ak li ñuy xaar maanaam man dama cee gis ne ku ci am taxawaay la te ku ci war a am taxawaay la te ku war a gën a jege Ousmane la loolu mooy li ma gëm. ok voilà mu ngi noonu am na solo jëwriñ bala maa ñëw justement ci kàddu yi nga xam ne sëñ